uj bu nag tegoo ko ci kenn ci sa bakkan rek nga ko fas kooku moom nee ñu bu fekkoon genn nit la yàlla bindi ci àddinaat uj bu mën na nekk ayibam yàlla nañ ci yàlla musal nag kon mooy naw sa bopp jàpp ni daal yaa nga ca kaw lu ñu wax nga defee ni ci sa bopp ëpp nga ko wa riyaaw ak njistal mooy di def lu baax jublu ca nit ñi xam ko gis ko su fekkee dañu ñu la romb la nga bañ xool ko seen bët wa sumatu ak déggtal kooku moom riyaaw ci maanaam benn la ñu kat dafa fekk kii dafa jóge ci baatu samu ji firi dégg rek bëgg ñu déggee la lu baax ñu ni suma bëgg ñu gisee la lu baax ngeen ni waaye seen maanaam benn la rek su dee ci wolof moom sum atoog riyaaw yëpp njistal dong la firi def lu baax loo xam ne da nga bëgg rek nit ñi xame la ko ci dégg wala ci gis wal xasadu añaan mooy tawallu tamanni zawali nicmati l gayr mébét dañ xéewalu nit dañ xéewal gu nit am nga doon bëgg yéene woolu mu dañ loolooy xasad suye boo da nga bëgg mu dikk ci yow waaye soo bëggee mu dañ ci moom dikk ci yow añaan la soo bëggee mu ñàkk ko ni nga ko ñàkkee rek it araam añaan la yooyoo araam su fekkee ni nag yéene woo mu dañ ci moom da nga yéene am lu mel ni moom sa xol xat na ci am gi mu ko am yow nga ñàkk ko da nga bëgg am lu mel ni loolu ñee la nu koy wax dëgg la ñee la araamut léeg-léeg nag ci kalaamul arab yi ñu tudde loolu xasad waaye majaaz la loolu ñee la tudd xifta la wa minhu laa xasada illa fi ithnayn xasad waru la am araam na lu dul ci yaar waajoo xam ne yàlla dafa ko jox alal dégg nga alquran mu di ca yaqumu bihi ana alleyli wa ana annahaar di ko jëfe gu dégg bëccëg ca jëfa di ko xamle wala mu jox ko alal mu di ca def lu yiw gu dégg bëccëg ñooñu rek ñoo mat a añaane bi maanaa ñoo mat a ñee xasad jooju jubluwuñu fi xaqiqa xasad bi nga xam ni mooy mébét yuwu nit amoon ngay mébét mu ñàkk ko looloo araam bu boobaa nag yéene mu ñàkk ko araam la yéene mu toxoo ci moom mu ñàkk ko ñëw ci yow araam la yéene mu toxoo ci moom bañati koo am ngeen yamit xaraam la wal buxlu ak nay bu fekkee laam la boobu de moom laa mën dégg nay maanaam nay kat jikko la te it laa yukallifu llahu nafsan illa wasaha koo xam ne nay ñàkk tabe dafay bindu yàlla am kooku kenn du ko ne araam na ci moom noonu waaye jëfandikoo muqtada nay moo araam mooy xaq yi war nga mën koo joxal jookal am nga alal attanoo caa dindi bori jaamur ndax nay attanoo caa def asaka ngir nay attanoo caa dindi wartee fi dundi jaboot ak yooyu ndax nay loolu araam na xanaa kon cosaanu jikko nay moom tabi ala ci nit waaye muqtada ba moo tax ñuy wax dégg nga xasadit nag noonu moom it kat bu dee juddu yàlla ci xol rek te boroom jëmewu ko kenn xolamay ñaaw rek waaye amagul bàkkaat ndax loolu mënu ko raxas mu set waaye nag ba nga xamee ni dafa añaane nit jëmee añaan nga ci nit qaala taala wa min sharri xaasidin kañ la ida xasada ca ba muy jëfandikoo kañaan nga moom xaasid la kañ la am hay xiina yastaamilu lxasada mooy ida xasada ba muy jëfandikoo kañaan wal buxlu ak nay amma bu nu ko firee wal buxdu ni ki nusxa yu bare kooku du neex a firi dëkk du neex a dégg luy njariñam gannaaw nee woon na xadab moom tagg nañu ko ida kaana lillahi wa yaxdaba lahu warteef la kon lu tax nu naan buxdu mutlaqanati te am fu buxdu di ware waaye kooku boobu baat du mën a wér fii de waaye bu nu ko nee wal buxlu ak nay bañ a def asaka bañ a fay boru jàmbur bañ a génnee dundi njaboot te man ko waaw kay wa ru'yatul fadli ak gis ngañaay loo gañe alal xayri ci beneen jullit bu dul yow jàpp ni yaa ko gañ loolu itam araam na ndaxte kat mën na andi rëylu wal hamsu wa lams hamsu mooy ayibal ku fi ne lams mooy ayibal ku fi newul du dëgg yëpp daal yooyu baat bu ñaareel bi am na ñuy tawkiit la ci bu njëkk bi rek arab da leen a faral la boole humazatin lumazatin maanaam ayibalekat la lumazatun tawkiit la ci humazatun am ñu ni hams mooy ayibal ku fi ne lams mooy ayibal ku fi newul qaala taala wa minhum man yanmizuka fi sadaqat fa in utu minha radu wa in lam yu'taw minha ida hum yasxatuun te ñooñu dañu daal ayibal yonent ay munafiq la yu daan ayibal yonent bi bu dee seede ganaa'im naan hadihi qismatun ma urida biha wajhullah seetal la
kenn di janoo moom ni ko idil ya rasulallah mu ne ko wayxaka man yaadilu illam aadil ay waay yow mu man suma maanduwul kuy maandu yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo nooy jikko neewul dóor leen waa ji jànniwu ko xanaa ni ko wayxaka man yaadilu illam aadil suma maanduwul kan mooy war a maandu wala abasu ak fo fi'lu ma la yaani def loo xam ne day jeexal tan amul benn njëriñ wa soxriyatu ak fontoo nit di ko mokke di ko reetaan soxriya nu di ko firee reetaan waaye jubluñu reex-reex ak gémmiñ soxriyatu mooy fonto listihza mooy fonto ni di ko manqueel wa zina ak njaalo wa nadaru ila al ajnabiyati ak xool jëm ci jàmbur bu jigéen ci lu dul daroora xool gi mënuta am mooy kal ishaadi ka shahadati alayha su fekkee ne da ngay seede ñu jàppala seede fu ñuy attee nga ni waaja di wax ci jigéen dara ñu ni la ndax li mu wax ci diw dëgg la nga ne man de ki ma gisoon mu def ko ñu ni ko xoolal ndax kii la woon foofu daroora nga xool ko ne waaw kii la de wala du kii lu mel noonu kooku moom araam fa xool munta ñàkk lu munta ñàkk kenn du ni araam na wa taladdudu ak baneexu bi kalaamiha ci waxam di wax ak jigéen yow na nga def nangam bare na lool loo foo fekk waxtaan wu gudd te jaambur bu jigéen ba muy waxan seytaane dugg fa diggante ba moo tax waxtaan wa nekk fa te la ko guddal mooy góor gi day bànneexu ci wax ja wa bil aks ndaw seet mën a bànneexu ci wax waaja moo yàggal waxtaan wa kat nde li ñuy wax ñetti baat mënoon nañu ko ca tënk ndéem lu mun a la ñàkk la waaye comme la waaja wax rek kon araamalu gi min baabi saddi zarai xool jàmbur bu jigéen bànneexu ci waxam lu ñu ko araamale benn asl cosaanu sharia bu ñu wax saddu zarai sakk jaarukaay yi ndaxte wax ak moom jaarukaay la xool ko jaarukaay la ba mu étape ci gannaaw étape ba la ñu doon araamal lu mag la taxoon ñuy araamal yëpp bu jaarukaay yi dëkkut day agsi moom la waaja ni ru'yatun summa nadratun fa ibtisaamun fa kalaamun fa maw'idun fa liqaa'u nee na jàmbur bu jigéen sore rekk ci gën yonent ba nag nee na laka nadratu l ula wa laysa laka an nadratu thaniya dégg nga xool bu njëkk bi yaa ko moom bu ñaareel ba moomu ko maanaam xool bu njëkk dagan na ndax loolu tabi yi la tàngu da ngaa xippi say bët jëmm ju taxaw loolu gis la tudd gis araamul xoola araam gis kooku maanaa bu yàlla bind ci basar bi la fu mu ubbi ko gis am kon nag boo nee xefeet di gàgg ci jëmm nga daal di wëlbatiku kookal araam fekku la ca mooy nadratul ula waaye sa xel dem ca nga di déet naa ko seet wëlbatiku xoolaat loola moo araam ci ajnabi moom la waaji ni ru'yatu moo jëkk kooku moom yaa ko moom amoo ci bàkkaar luy summa nadratu topp xool gis ak xool bokkul xool gi yaa ko tey fabtisaamu ne muuña cay topp de jaabur bu jigéen xool ko gis ko yemoo fa xanaa nag na nga ko xoolaat xool ko mu neex la nga muuñ fabtisaam fa kalaam mooy indi daal di wax ak moom sama jigéen yow fa maw'idun nee na daale cay topp xanaa doo fa ñëw fa liqaa'un daje nag bu xasee dikk seytaane daw dikk ñetteel leen yàlla na mujj nag fu yàlla dogal ni du njaaxu wa taladudu bi kalaamiha wa aklu amwaali naasi ak lekk ay alal ni nit ñi bi xayri tiibi nafsin ci lu dul teeyu bakkanam lu dul sedd xolu borom ca alal anam goo lekk alalu nit ñi te du xolu borom ca sedd mu may la ko mu sarax la ko mu du dëgg waaye nag ci lu dul sedd wala nga jaayante koog moom xolam sedd ci njaay mi sa xol sedd ca wal aklu ak lekk bi shafaati ci rammu